dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. bismillah daleen ak jàmm ci AGT News. FMI ba tey ay chiffres Ousmane Sonko lay xaar Le Quotidien lii la xëy yéggéenu ko ci xëtam gu njëkk neenu coopération bi ak Sénégal moom FMI fas yéene gu ko doon ndax neenu li nu leen fi waxoon di ay chiffres falsifiés moom la ñuy xaar ba tey ñu jox leen firnde yi yéenekaay bi ne dogalub FMI booba nag tax na ba tey ay obligation wu Sénégal wéy di màbb ci àdduna bi ci wàllu koppar Les Échos ne FMI de fas yéene gu te génnee benn koppar jox ko Sénégal feek neenu joxuñu leen rapport audit bi ñu doon def ngir firndeel ne chiffre finance publique yi dañu koo falsifié Julie Kojak directrice communication wu FMI ci xëtub yéenekaay booba ne un nouveau programme de décaissement n'est pas à l'ordre du jour mu teg ca ne yooyale xeetu dossier dañu koy càmbaraat ko te itam processus bu mën a yàgg la ñu des ak booba lépp yéenekaay bu ñu yëgal ni ki yeneen ne chambre d'accusation financière bu pôle judiciaire financier gàntal na appelu Farba Ngom ak Tahirou Sarr ñi bëggoon juge bi teggi loxo ci seen alal ji mu tee yéenekaay bi ne booba lépp chambre daa jox dëgg juge bi ne ko mën ngaa wéy di téye seeni compte bancaire te it seeni titre foncier yéen fi indi woon ngir bëgg koo joxe nib caution tax Sud Quotidien ci xëtam bu njëkk ne la chambre d'accusation donne son aval jox na dëgg juge bi bëgg a téye alalub Farba Ngom ak Tahirou Sarr ba keroog seeni mbir di leer source a jàpp ci ne Farba ak Tahirou ñàkk nañu jongante bañ doon jonganteeg juge ba ca kanamu chambre d'accusation financière Ndeye Saly Diop Dieng mën war a déglu ca kanamu commission d'instruction bu haute cour de justice l'observateur moom la xëy yitte woo ne une audience au fond sous tension yéenekaay bi ne déglu googa ñu ko war a déglu ci nu mu gën a xóote moom ministre ba woon tension bu rëy nga ca journal bi ne juróom benn nit yeneen woo nanu leen ngir ñu taxaw ca kanam commission d'instruction booba muy Jibi Jaxate Abi Sané Mor Seck Ndongo Mbay Ibrahima Ndiaye ak Ndey Ngoy yéenekaay bi ne jot nañu ba décharger seeni convocation yi leen division des investigations criminelles jox waxtu woowa enquête ngi ci mbiram liberté d'expression ci nguur gu bees gi journal ba ne ci xëtam gu njëkk dans le piège de la répression ne deru nguur gaa ngi yàqu ci ni muy jëflanteeg ñiy yëkkati kàddu yu leen neexu tax enquête ne article 254 bu code pénal bi nga xam ne daanaka mooy aar njiitu réew mi ñu baree ngay sàkku ñu soppi ko Moustapha Diakhaté Adama Gaye Assane Diouf aaroon na ñaak ñeneen journal bi ne teg nañu leen loxo ngir offense au chef de l'État wala diffusion de fausses nouvelles te ca yooyale article lañu ko wékk ña koy ŋàññ jàpp ni Sénégal ak jamono ci boppam moo war a weesu yooyale xeetu topp libération wéy di topp mbiram Mor Seck ma ñu tuumaal police bu yëmbal ne moo ko faat gannaaw ba nu ko jàppee mënute ko dem ak moom journal bi ne loolaa waral parquet bu Pikine Guédiawaye sant dig mu ubbi ca enquête bi ñu ubbi woon ci mbiram Orabank ak sàcc gu rëy gënu fa amaloo journal bi ne ndeke booba lépp mafia weesu na Sénégal dinu nettali naka la Pape Oumar Samb chef protocole ca Sénat nekk itam directeur bu PS Trading daanoo ca Banque Atlantique ga mu demoon doon retiré ñaareelu yoon bi xaalis bu nu ko yónnee ca booba lépp tëgg wëndeel fraudeur yi yéenekaay bi ne ca Malaisie la nu toog fexe ba teg loxo ci compte Forvis Mazar Sénégal jaaree ko ci faux ordre de virement sàcc fa ay millions yu bari ñeneen ñi jariñoo booba lépp xaalis bu jóge ci càcc gi journal bi ne ñu ngi leen di wër ñeneen ñu ñuy wër l'observateur ne mooy ñafaat waaja doon liggéey ca kenkaayiri te doon dajale xaalis ba di ko yóbbu heure bu wàccee journal bi ne gannaaw bañ tegee loxo borom charrette ak mécanicien bi taq ci mbir yi yeneen ñaari agresseurs yi yéenekaay ba ne ba tey ñu ngi leen di rëbb journal bi ne ñoom ñépp nag di jege ñaale kooka ñu faat dañoo tegoon palang bu leer nañ ngir foqati 7 millions ya mu yoroon ca kanam enquêteur ñu ne seen yéene nag du woon faat ko waaye xaalis ba mu yoroon képp lañu soxla woon l'observateur noppi ca loola yeggee ñu weneen tiis bu am Ziguinchor di Adama Bodian mi am ñaar fukki at ak ñaar te seexam bu jigéen faat ko nijaayam ca booba lépp journal di nettali na jéye ji ameeg tiis wa mu jur ca seen biir njaboot libération yi di yeggee ñu mbiram Adama Bodian mooma seexam bu jigéen faatee ciseau te lépp yéenekaay bi ne ci xuloo bu ñàkk solo la dooree tribune waxtu woowa naan ñu nawet bi door na jafe-jafe yi door journal bi ne taw yu njëkk indi nay dégâts yéenekaay bi ne ca plage ub Gàddaay dënnu bi faat na fa ab ndaw ca Touba yéenekaay bi ne ndox ma taana xaat ci ay quartier ñaari projet yi ñu sumb ca dëkk bu sell ba yéenekaay bi ne leer na ne mënta tee ndoxum nawet gi ca Kër Masaar it journal ba ne loola lañu fa nemmeeku président Bassirou Diomaye Faye ma doon amal tournée économique ca bët gànnaaru Sénégal Le Soleil ne jeexal na ko waaye cap industriel bi journal bi ne confirmé na wóor na ne tey Sénégal mi ngi jëm ci industrialisation gu am solo ca Ross Béthio yéenekaay bi ne président Bassirou Diomaye Faye rafetlu na la fa manqué woon te am fa mooy lëkkaloo gi diggante producteurs yi maanaam ñiy bay ak ñiy yëngu ci wàllu industrie agroalimentaire saf ingrédients journal bi ne doon na tey saafara ci ñi daan bay soble ba nuppi muy yàqu Savoie it yéenekaay ba ne jur na yaakaarub Sénégal mën a moom boppam fi ak diir bu gàtt ci wàllu
wàllu ceeb. yor bi yittewoo booba lépp tournée économique wax ca xëtam gu njëkk ci centre groupage bu bee casier rizicole bu Saare Wàllo Pendaaw compagnie sucrière sénégalaise usine transformation dañoo di saf ingrédient bi njiitu réew mi xooli woon démb dajale loola yépp ne ci xëtam gu njëkk l'industrialisation de l'agroalimentaire en marche dans le nord du Sénégal jàpp ne taxawalub usine guy toppatoo wàllu ñam ca bët gànnaaru Sénégal moom ma ngay dox dëgg. tuberculose bi it mi ngi dox. l'observateur sekk ci mbiram jàngoro jooja waxtaan wu yaatu ak docteur Fodé Danfakam mu ne Dakar nag moom fii la yëf yi wulee ñaay ndax ñu ngi fii xaar luy tolloog juróom-ñetti junne ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñetti kaa ci atum 2025 muy yemook téeméer boo jël ñeen fukk ci li ñuy xaar ci kaawu tuberculose ci réew mi fii ak ñu cay àgg ñun ñu ngi leen di ñaanal kendal ak jàmm dig daji altine inshallah. AGT News.